salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm Sen Sports 221 suñu gaynde yi dal dinañu wàcc foofu la ci Cameroun ci ngoonu tey jile gannaaw bi nga xamee ne kat fi la ñu gontee tey ci bëccëgu tey bii lañ fi jógee ndax ni ki démb lañ waroon dem sax waaye dañoo fommoon li ko waraloon di mbirum test yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal te doon xaar li nga xamante ni mooy résultat yi voilà amoon ci ñoo xamante ni seeni mbir kat leerul ndax dañ leen dal di contrôler positif bokk na ci kii di Nampalys Mendy Pape Matar Sarr ak ki nga xamante ne mooy Bamba ñoom sax fi la ñu leen bàyyi ñoom demuñu waaye ñi nga xamante ni seeni mbir leer na yëpp dem nañu bokk na ci sax Ismaila Sarr bi nga xamante ni moom ni ki démb la ñëw ànd naag gaynde ba dem Cheikhou Kouyaté ak Alfred Ndiaye ñi nga xam ne dañ leen contrôler woon positif ay fan ci ginnaaw ñoom itam dal dinañuy wér ba ànd ak gaynde dem nañu jamono yi daal ñetti joueurs ñoo fi des mooy Pape Matar Sarr Nampalys Mendy ak ki nga xamante ne mooy Bamba ak lu toll ci juróom-benn ci ñoo xamante ci encadrement yi la ñu bokk ñoom ñooñu itam dañ leen daal di testé positif ci corona bi le ñii daal ñoo fi des su ko mooyee li des ci gaynde ñëpp ñoom dem nañu te wàcc nañu ci ngoonu tey ji foofu nga xamante ni mooy ca Cameroun. ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng moom nag kay di xibaar dañoo fesal ne jamono yi kat ci Angleterre moom mën nañu wax ne war na fa mën a daagu nu mu ko neexee li ñuy wax daagu fañ la nobee. Bamba Dieng kat jamono yi am na ay club yu nekk foofu la ci Angleterre jamono yi ñu ngi koy bàyyi xel bokk na ci Newcastle United Aston Villa Crystal Palace ak West Ham United ñeenti club yi yëpp jamono ñu ngi bàyyi xel kii di Bamba Dieng ndax dañ koy xoolee ni Sadio Mané jàpp nañu ne sax mooy kii di futur Sadio Mané ñoom noonu lañ ko gisee foofu la ci Angleterre moo tax kii di xibaar fesal nañu ne daal Bamba Dieng mi le jamono yi ñeenti club yi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel foofu la ci Angleterre. ki nga xamante ni nag mooy Sada Thioub bi nga xamante ni ki démb waxoon nañu leen ne dañu koy able ca Saint-Étienne jamono yi loolu leer na officiel na jamono yi daf fay des ba saison bu jeex voilà dañ ko dal di able mu jógee Angers waaye nag mu nekk prêt boo xam ne dafa ànd ak option d'achat maanaam ñi nga xamante ñoo di Saint-Étienne am nañu ndigalu jënd ko bu saison bi jeexee bu dee bëgg nañu kii di Sada Thioub waaye daal juróom-benn weer yi moom able nañ ko fa ba saison bi jeex moom kii di Sada Thioub l'international sénégalais. ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy moom itam dañ koo dal di tabaat beneen yoon wala boog dañu ko tànn boole ko ci joueurs yi nga xam ne dañuy xëccoo li nga xamante ne moom la ñuy tuddee meilleur gardien de l'année maanaam ki nga xamante ne mooy jàppkat bi gën a xereñ ci année bi mooy trophée de best boo xamante ne mu ngi aju ci FIFA xam nga kii di Edouard Mendy moo gagné woon dégg nga de best bi nga xamante ni mooy bi UEFA doon teg ay jamono ci ginnaaw moom moo ko gagné woon maanaam moo nekkoon meilleur gardien ci li nga xamante ni mooy UEFA Champions League bi ñu weesu bii nag mbirum FIFA la maanaam ci àdduna bi voilà. best FIFA main goalkeeper li nga ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy moo koy xëccoo ak kii di Donnarumma ak Manuel Neuer ñetti gardien yi ñoo koy xëccoo Edouard Mendy ngeen fàttale ko ne ñi nga xamante ni kat ñooy France Football bi ñu doon joxe seen ballon d'or bi moom dañu ko benn yoon bokkuloon sax ci finaliste yi waaye nag bii nag ñi nga xamante ne ñooy FIFA ñoom ñooy dal di tànn ki nga xamante ne moo gën a xarañ ci année bi ñetti ñi ñoo koy xëccoo Edouard Mendy Donnarumma ak kii di Manuel Neuer. bitim réew ki nga xamante ni mooy Alvaro Morata moom nag ñu ngi ko doon annoncé fële ca Barcelone waaye kat transfert boobu la jamono yi day bëgg a jafe ndax kat Juventus dañoo jàpp ci buum gi ne duñu bàyyi xam nga ñoom la Atlético dal di abaloon ki nga xamante ni mooy Alvaro Morata jamono yi mënuñu koo xëy rek dal di koy foqati ci seeni loxo jaay ko ñoom nag jamono yi nee nañu bàyyiwuñu dañuy téye ki nga xamante mooy Morata ba saison bi jeex ki nga xamante ni mooy coach suba di Massimiliano Allegri moom daal dina koy confirmer nee na ñoom bàyyiwuñu ki nga xamante ne mooy Morata ngir mu war a dem join Barcelone ci janvier bile ndax dañu ko soxla ñoom waa Juventus. Paris Saint-Germain ñoom ku ñu nax la ñuy wut jamono yi ndax kat dañoo bëgg a nax ñii di waa dégg nga maam Juventus daal di leen jox ki nga xamante ne mooy Icardi ngir war a mën a jotaat ci Moise Kean xam nga Moise Kean moom ni ki daaw foofu la nekkoon ci Paris Saint-Germain Everton ñoo leen ko abaloon ñoom Paris Saint-Germain ba saison bi jeexee ñoom pare wuñ ko woon a jënd ndax jamono yooyu teg nañ seen loxo ci Icardi léegi nag li ñu gis ci Icardi xamuñu ko ñu bëgg a nax Juventus bëgg leen a boox ki nga xamante ne mooy Icardi ngir war a mën a jotaat ci ki nga xamante ne mooy Moise Kean. Real Madrid ci match boo xam ne ñu ngi koy jouer contre Alcoyano di club bu 3e division ci li nga xamante ni mooy Coupe d'Espagne wala Coupe du Roi kay di xibaar fesal nañu ne duñu mën a weccante mbubb ci match boobu ndax kat dañoo tere li nga xamante ne moo aju ci wàllum weccante mbubb loolu nag li ko waral mooy corona bile loolu war na ba kay di xibaar fesal nañu ne Real Madrid wax nañu joueur Alcoyano yi ñu def benn liste bépp joueur boo xamante ne dafa bëgg benn maillot ci joueur Real Madrid yi na ko wax ñu bind ko su ko defee bu match bi jeexee ñoom dinañu jël maillot jox ko waaye duñ mën a weccante boobu ndax loolu kat dañu ko tere jamono yi foofu la ca Espagne ñun nag ñu def benn liste joueur yëpp ñoom benn maillot rek la ñu laaj mooy bu Karim Benzema maanaam joueur yi nga xamante ne ñooy footballé ci club boobu di Alcoyano bi ñu defee seen liste dañoo xool ne joueur yëpp kenn ku ci nekk turu Karim Benzema moom nga bind ne moom nga soxla maillot ñi nga xamante ni nag ñooy Barcelone ñoom dañoo daal di qualifié ci li nga xamante ne mooy 8e de finale li nga xamante ni nag mooy Coupe du Roi boobule
gannaaw bi nga xamee ne kat dañoo dóor club bii di Linares 2-1 ñoom Barcelone sax lañ njëkk a dugal benn bal ci li nga xamante ne mooy premier mi-temps bi waaye Ousmane Dembélé moo ñëw daal di changer li nga xamante ne mooy match bi moo daal di égaliser balaa ki nga xamante ne mooy Ferran Diop di daal di dugal deuxième bi nga xamante ni moo waral ñoom ñu daal di dóor équipe boobu daal di qualifié ci huitième de finale yi ci match boobu sax ñu gis ki nga xamante ne mooy Dani Alves gannaaw juróom benn at bi mu jógee ci club boobu di Barcelone te mu dellu si joué na premier matcham ak club boobu di Barcelone moom kii di Dani Alves registré nañ ko maanaam inscrire nañ ko ak club boobu ba mu daal di joué matcham bu njëkk ak club boobu di FC Barcelone. Chelsea Football Club kay di xibaar yi fësal nañu ne jamono yi seen xelkat dafa nekk ci jëliwaat ki nga xamante ne mooy Emerson bi nga xam ne dañ ko able woon fële ci Olympique Lyon ca France. xam nga kii di Emerson mën nañu wax na ñaari at yi weesu yëpp foofu la nekkoon ci Chelsea di toog ban daawut football waaye nag ren ji mu nekk koo xam ne dañ ko able fële ci Olympique Lyonnais mu fay def nag saison bu baax kii di xibaar yi fesal nañu ne Chelsea gannaaw bi ñu amee problème mu latéral gauche ndax ki nga xamante ni mooy Ben Chilwell dafa dal di am blessure boo xam ne daf ko dal di génnee ba saison bi jeex kii di Marcos Alonso képp moo fa des kii di xibaar yi fesal nañu ne Chelsea ñu ngi xalaat jamono ngir dal di jëliwaat ki nga xamante ni mooy kii di Emerson waaye nag kii di xibaar yi fesal nañu ne ñii di Olympique Lyonnais ñoom dañoo lànk lool ñoom parewuñu ngir bàyyi ki nga xamante ni mooy Emerson ndax Chelsea dañu leen ko abaloon ba saison bi jeex kon ñoom nag parewuñu ngir delloo ko léegi ngir mu war a delluwaat foofu la ca Chelsea Football Club lii nag xibaar la boo xam ne bu fekkonte woon ne Olympique Lyonnais ñoom nangu nañu sax kii di Emerson daf ko war a bañ ndax kat moom ñaari at yi weesu yëpp foofu la nekk ci Chelsea Football Club ñu bari sax demoon nañ ba fàtte ko ndax du football duñ ko dugal ci benn match moom foofu la nekkoon rek di seetaan li nga xamante ne mooy jongante yi ci Europe yi sax ci lay am chance ngir war a mën a jouer ak Italie ba yenn club yi di ko gis ngir war ko mën a jël moom kii di Emerson jamono yi mu nekk foofu la ca Lyon di def saison bu baax Chelsea ne daf koy jëlaat lii daal nekk na loo xam ne xel nanguwut ko voilà waaye nag Olympique Lyonnais ñoom dañoo lànk ne duñu ko bàyyi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Arsenal ñoom nag jamono yi dañuy def pexe ngir signé ki nga xamante ne mooy Georginio Wijnaldum daal di koy jëlee foofu la ca Paris Saint-Germain xam nga moom Paris Saint-Germain bi ñu ko signé sax yàggul ay weer képp la fa def waaye nag jamono yi li nga xamante ni nag mooy temps de jeu am dafa daal di limité ak club boobule loolu waral na ba jamono yi jàpp nañu ne Wijnaldum amaan na mu génn foofu la di PSG Arsenal ñooy defi pexe jamono yi ngir war ko mën a signé ci janvier bile nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea Football Club ñoom dañoo dóor ñii di Tottenham ci li nga xamante ne mooy match aller wu lii nga xamante ne mooy demi-finale wu Coupe de la Ligue foofu la ci Angleterre. kon ki nga xamante ni nag mooy Nuno Espirito Santo dal dinay am defetam bu njëkk ak Tottenham Chelsea moo ko dal di dóor 2-0 ci match aller bi la nag ci li nga xamante ni mooy demi-finalu li nga xamante ni mooy Carabao Cup wala boo Coupe de la Ligue foofu la ci Angleterre mu des li nga xamante ni nag mooy match retour bi waaye nag jamono yi ki nga xamante ni mooy Thomas Tuchel ak Romelu Lukaku dal dinañuy dakkal li nga xamante ni mooy coow li nga xamante ni moo doon wulee ñaar foofu la ci Chelsea Football Club gannaaw bi ñu dóore tey ji Tottenham 2-0